salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara di jox ku nekk wàcc waayam. waaw ñu bëgg a dikk ak yéen ci wenn waxtaan bu gàtt lool jëm ci coow li dox diggante Seydina Omar Diagne professeur ak ñenn ci mbokk yi ci ay kàddu yoo xam ne professeur Cheikh Omar Diagne yëkkati woon na ko daanaka lu jiitu weeru koor bi, waaye ci jeexintalu koor gi rawatina bañ génnee ci fanu kori wala lu jiitu ñuy kori ñaari fan wala benn fan, ñu gis am coow lu bari lu ci juddu. am ay mbokk yi wax ni mbokk mi dafa diaboliser ay kilifa diine fii ci Sénégal ba am ay tontu ay ruduut yu ñu def jëmale ko ci moom. ala kulli xaal ñun ñu amoon ci ab taxaw seetlu woo xam ne nag ñun la engagé ak li nga xam ne moom lañ gis, ndax démb sax maa ngi jot benn vidéo boo xam ne mu ngi bàyyeekoo ci sëñ Bass Abdou Khadre ni moom moo ko def, moom it muy wax ci li nga xam ne moo fi jot a am ci kàddu yi professeur Cheikh Omar Diagne. waaye nag ñun liñ ci seetlu rek mooy suñu mbokk yi nga xam ne ñoo nekk ci tariqa yi nañuy faral di jëllale, waxuma la sax jéggale waaye nañuy faral di jëllale, ndax professeur Cheikh Omar Diagne mi nga xam ne ñenn ci ay mbokk jóg nañ dal ci kawam jël kàddu yi nga xam ne moom la wax tabax ci seeni wax ak seeni taaliqaat yoo xam ne daanaka boo ko dégloo day mel ni dañ la bëgg a wax ni jëmm jii di Cheikh Omar Diagne noonu tariqa yi la wala noonu sëriñ bi la di Cheikhul Khadim. te ma jàpp ni loolu amut, ndax professeur Cheikh Omar Diagne ku ko xam ni ci tariqa mutasawifa yi tariqa suufi yi nga xam ne ñoo nekk ci Sénégal benn ci tariqa yooyu la bokk. aslan sax bu ci bokkutoon man jàpp ma ni noonu sufiyanke yi la, waxuma laa nag ba nga xam ne mu ngi jokk ci benn tariqa yi nga xam ne ñu ngi fii ci réew mi. kon bu waxee ab wax moo xam wax ji am na wala amut, jàpp naa ni war nañ ko mën a tontu ci tontin woo xam ne du jur benn fitna wala kenn du ko dégg ba noppi di def Cheikh Omar Diagne muy sa noon wala nga koy jàppee muy sa noonu sëriñ. te ku ne xam na ni loolu nekkut loo xam ne day jëmale réew kanam, nekkut loo xam ne mag ñi noonu lañ doon dundee. ku ne xam na ni mag ñi ñu déggoon alquran lañ, ñu doon dund alquran lañ. suñ borom subhanahu wa taala mu ngi wax ci alquran xuzil afwa wa amur bil urf wa arid anil jahilin. gis nga ñett baat yi dafa làmboo lu baree bari buñ ko déggoon dina tax yenn coow yi kenn duñ ci dégg. del jéggale tey digle lu baax tey dummoo yu wan ginnaaw ñi nga xam ne jàpp nga ni dañoo réer bay wax waxu réer. moo tax ma ne mbokk mi meesu juumoon war nañ koo mën a jubbanti, ku ko mënta jubbanti te nga xam ne boo waxee da ngay wax lu ëpp nga téye ci sa làmmiñ, ndax moom kat ba mu waxee wax ji am ay mbokk yi dal ci kawam génn na leeral wax li nga xam ne moom moo nekkoon hëdëfam, wax li nga xam ne moo nekkoon maqsadu wax ji, maanaam jubluwaay wax ji lan la. wax dëgg yàlla nag nit ki lam waxal boppam loolu rek lañ ko mën a jàppal, waaye mënuñu ko jàppal loo xam ne suñuy njortu la ñun. moom mi ko wax bu génnee def sorti ne lii laa jublu ci sama wax ji nañ ko nangul loolu mu wax. buñ ci gisee ak njumte nag ñi leeralal ko njumte li, waaye nag sans autant que ñiy jël yenn kàddu yi di ko jëmale ci moom ba noppi nag bu ko def noonu benn kuréel. ndax dégg naa ci mbokk yi nga xam ne ñoom ñoo ko tontu ku ci mel ni sëñ Mbaye Guèye, ku ci mel ni Gana Messere, ku ci mel ni mbokk moomu nekk Touba TV dama jàpp tur wi, ak ki nga xam ne moo wax ci kàddu Xuddaamul Xadim. am na ci wax yoo xam ne day yee fitna te dañoo war a dépasser esprit ak war nañ màgg ci xam-xam màgg wu toll ni bu ñuy waxati wax ñu waxee ko ci façon wu
xam-xam woo xam ne ku ko dégg dina xam ne tontu nga waaye teg nga ko ci xam-xam waaye bañ a jël ñenn ñi di ko dóor ci kaw ñeneen ñi. ndax suñu wayjur woowu nga xam ne moom moo wax ci lu jëm ci wàllum plainte bi ba wax ci li nga xam ne loolu mooy taxawaayu yenn mbokk yi ku ne xam na ni nam waxee man jàpp naa ni ab kilifa warta waxee noonu ndax kàddu gi la muy yee fitna moo ëpp fuuf la nga xam ne moom lay defar te it nag ñi bañ a wax ngir lu neex wenn na kuréel wala wenn na ñooñ ci benn kuréel ndax ñooñu di wax mënuñoo wax ni ci turu tariqatul muridiyya yépp lañ waxee déedéet tariqatul muridiyya am nañ kilifa googu su bëggee wax am na fa muy waxee su bëggee ñi waxal ko am na ña muy digal ñi waxal ko kon képp ku ciy wax ku ci mel ni man la ngay wax na la engagé yow dong waaye bul jël ay doomi murid bul jël ay mbokku taalibe di leen dóor ci kaw seen mbokkum jullit rawatina koo xam ne ñoo bokk turuq suufiyya yi loolu rafetlu wuñ ko te dañ koo seetlu lu baree bari day faral di am ci suñ kër yi Sénégal nag da di dëkk bu nakaree waxee lool soo waxee rek ñu jàpp ni da nga am foofar am fooy sànni ay xeer te ñun wal iyaazu billah ci loolu suñ borom musal nañu ci jàpp nañ nit bu kenn génnee wax ci mag ñi am na façon tontin woo xam ne ñu bari noonu lañ koy tontoo yow boo ñëwee tontoo woo ko noonu rek jàpp nañ ni waxoo li nga xam ne mooy dëgg ji waxoo li nga war a wax te or que demeewut noonu sëriñ bi waxoon na inni ujahidu bil ulum wa bit tuqa damay jihaad ci xam-xam ak ragal yàlla jàpp naa ne képp koy taalibeem boo déggee li nga xam ne jëm na ci kaw sëriñ bi wala mu jëm ci kaw yoon wi loo xam ne safaanoo na ak la am gis nga xam-xam woowu nga xam ne sëñ bi ci la jeexaloon dundam ci xam-xam woowu nga war a waxee ci xam-xam woowu nga war a tontoo mooy tax ëllëg ak ci biir doo am benn lawmata laa'im kenn koo xam ne dalay yedd wala di dal sa kaw du am fa mu jaar ndax sa kàddu gi ku ko peese xool ci bopp ba ca genn wa day gis ne lépp xam-xam moo ko lal te it bu ñuy wax di wax ni ndaw ñi kenn mun leen téye buñ bëggee def nangam wala murit yi kenn mun leen téye buñ bëggee def nangam kàddu googu ku ne xam ne ni am na ay nit yu gàtt xel yi toll ni man buñ ko déggee automatiquement dañuy jàpp ne dañoo war a yenu seeni yet wala yenu seeni xeer wala seeni kàddu yu ñaaw jëmale ko ci ka nga xam ne moom ngay waxal te or ka wartoon demee noonu te yow mii nga xam ne yaay kilifa ñi jox la kàddu ngay wax ci mbooloo ñu lay déglu am na nooy waxee rek day xiirtal ndaw ñi ci kooku nga xam ne moom nga amal problème kon loolu warut kon déclaration yi ak yenn waxtaan yi nga xam ne dégg nañ ko ci yenn mbokk yi ñu jëmale ko ci professeur ñun rafetlu wuñ ko nag nekkul ngir jëmmi professeur moo tax ñun xamuñu ko xamaanuñu musuñoo déggante musuñoo jokkoo amaan na sax musuñoo gise kon jëmmam ji amaluñu solo te it nag bu leen xool jëmmi aji wax ji di Seydina Ali déedéet xool leen la muy wax dañuy faral di wax benn ibaara bu am solo fanzur li maana al qawl la lil qaa'il wal haqq maqbulun walaw min jaahil xoolal maanaawu wax ji waaye bul xool kiy wax ndax kat dëgg lees nangu la lu ñuy nangu la donte ni dafa bàyyeekoo sax ci ki ñuy jàppee ni dafa réer olof bi léebal la ko ne la su ma lay joxoñ bu ma xool bul xool baaraam bi waaye xoolal fa ma lay joxoñ kon kàddu gi mën na bàyyeekoo ci ko xeebu lool waaye xoolal la muy wax ndax yenu na maanaa ndax tegu na ci xam-xam ndax xel nangu na ko kon li may nasiixa bi nga xam ne mu ngi bàyyeekoo ci man jëm ci yenn mbokk yi nga xam ne maa ngi leen koy laaye biir ci ñi nga xam ne sañ naa ko ci ñoom mooy nañuy moytu ay kàddu yi nga xam ne day yëkkati fitna ndax kilifa warta gaaw a jóg warta gaaw a xeex ndax bu xeexee rek xeexloo njabootam kilifa warta gaaw a xuloo ndax bu xuloo rek ndax bu xuloowee rek xuloowal ak njabootam ndax bu xuloowee rek am njabootam yi nga xam ne dañ koy jàppale ci xuloo woowu noonu te kilifa rawatina kilifa diine dinañ la xaar ci yeneen kon mbokk yi nga xam ne ñu ngi wax ci yoon wi rawatina ñi leen di bàyyi xel di leen déglu nañuy wane sëriñ bi di waxee
ci waxin woo xam ne day méngoo ak mbindum sëriñ bi loo xam ne du am xaste du am saaga du am benn violence moo xam verbal ak lu mun a doon du bàyyeekoo kenn du ko gis ci kàddu yi wala muy bàyyeekoo ci kàddu yi ndax kat sëriñ bi na ko yàlla def na ko ba noppi la muy amit am na ko ba noppi lam liggéey it dafa mel ni jant bu fenk rek képp ku bañ mu tiim la di nga wut foo làkkatu ma ne la sax foofu nga làkkatu mu ngi la tiim ndax moo tiim fa la tiim te yaakaar naa liggéeyal nañu lislaam loo xam ne képp koo xam ne suñ borom defal na la ab leer defal la ab xam-xam defal la ab ràññee am nga beneen taxawaay booy taxaw ci ñoom lu dul di leen noonoo mbokk mii nga xam ne nag moom lañ tuumaal kàddu yi ñun de aslan jàpp ñu noonu sëriñ bi la aslan mosuñu koo jàpp te it nag wax dëgg yàlla day faral di ballal xam-xam di feeñal xam-xam nit ku nekk nag rawatina nga nekk ci majaalu xam-xam rawatina nga nekk ci média yi rawatina nga nekk ci réseaux sociaux yi di waxtaan ku ne xam ne ni kàddu dafa garaaw te njuumte it mun na laa dab nit nag boo peesee ay kàddoom mu doon téeméeri kàddu nga faral ko ci benn njuumte wala ñaari njuumte war nga ko mën a jéggal ngir yeneen kàddu yu baree yi nga xam ne wax na ko te mu nekk sawaab mu nekk lu jub kon mbokk yi nii nga xam ne noonu lañ gisee mbokk yi jàpp ni noonu la ñuy défendre sëriñ si wala noonu la ñuy défendre turuqa suufee yi ku ne xam na ni nekkul loo xam ne ànd nag xam-xam am na ci loo xam ne dangay dem ba doo comprendre lan la léeg-léeg dañ ciy gis ay genre règlement de compte ci kuy suivre ak kuy topp danga koy faral di gis ci ñi nga xam ne ñooy faral di tontu wante rawatina di tontu nit ki ba noppi sol mbubbub tariqa wala sol mbubb benn kuréel ne kuréel woowu ngay waxal te ci sa wax jooju noonu ñi nga xam ne suñ borom deful ñi màcc ci xam-xam buñ dégg kàddu yi automatiquement dañuy yaakaar ne tariqa bee la tax a jóg fekk yow am na règlement de compte booy régler sa diggante ak waa ji te loolu ku seetlu yenn kàddu yi danga ko ciy gis te mënoon naa ñàkk moo xam ci ku wax la moo xam ci ku tontu la ñun dañoo am lu ñuy xeex lu baree bari loo xam ne mu ngi ñuy xaar ci majaal bi mu ngi ñuy xaar ci terrain bi lu bokkut ak yëkkati kilifa suufeel kilifa ŋàññi aw kuréel yëkkati aw kuréel loolu dafa terre à terre te it nag am na ci ndaw ñoo xam ne suñ borom subhanahu wa taala dogal na ni yeewu nañ bu baax ci loolu ku seetlu at yi ñu weesu ni violence yi demee woon ci wàllu tariqa yi ku ne xam na ni mu ngi commencé wàññeeku am na ci ndaw yoo xam ne yeewu nañ yeewu gu toll ni léegi doo leen ne jóg leen xeexi rek ñu jóg xeexi déedéet dañuy xool li ñuy xeex mooy lan te fu réew mi tellu ku ne xam nañ yor nañ ay combat yu ñu war a mën a yu bokkut ak yii nga xam ne ñu ngi koy faral di ballal ñu ngi koy faral di seetlu ci jamono ji barki dem boo jaay ñu ngi fiy xeex lii nga xam ne mooy ngóor jigéen te ku ne xam na ni mbokk moomu nga xam ne mooy professeur ak ñamu àndal ak ñeneen ci yoonu murit ak ñeneen ci yeneen tariqa yi am nañ ci ay taxawaay yu am solo te pourtant ku nekk dangaa simmi sa casquette tariqa sa casquette jamaa bi nga xam ne moom nga nekk nga teg ko fële nga ñëw di xeexal l'islam di xeexal sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam gis nga ci yii la ñu war a concentré wu gis nga politiciens yi buñ ñu yóbbee yenn yi ndax ñoom am na ci loo xam ne buñ leen ci xaaree fii ba suñuy sëtaati sët duñ ñu ko mës a xeexal ñenn na ci ñoom ñoo ca mel nañu war a mel ña ca des ñëpp seen bopp lañ fi nekkal ñun nag bu ñu xamee loolu rawatina suñ borom gàlluñu responsabilité bu rëy bu toll ni man raa minkum munkaran falyughayyirhu bi yadi fa in lam yastati fa bi lisaani fa in lam yastati fa bi qalbi wa zalika ad'aful iman ku yëg responsabilité bu toll nii war nga tal leneen comme ni ko kilifa yi fi nekkoon niñ nekkee woon war nga tal leneen lu bokkut ak di yëkkati ab kilifa di yëkkati ab kuréel di dóor ci kaw ab kuréel loolu jàpp naa nit ñi dañ ko war a dépassé ndax kullu hizbin bima ladayhim farihun gis nga boo yëkkatee sa kuréel li may faral di wax boo yëkkatee sa kilifa jiital ko def nga la war waaye bu mu tax nag nga xeeb kilifam jàmbur ndax la nga gis ci moom ba mu doy la ba nga jàpp ni képp ku wax ci moom da ngay jóg tontu ko am na ku jàppee noonu kilifaam te amaan na mu ngi ne tekk di demee xam-xam kon fexeel kooku bu mu la gën demin ci fànn googu noonu kon am nañ masuliyaat yu bëree bëri yoo xam ne ci yooyu lañu war a concentré wu walis ka sëriñu nangam diw dafa bañ sëriñu nangam diw dafa bañ kuréelu nangam yooyu amul solo kuréel gi nam war a mel na ko sëriñ bi lam war a am na ko mbañeelu diw du ko wàññi dara bal sax boo moytuwul da koy yokk te it nag sax buñ demee ba xam ne ñun sax gisuñu li nga xam ne mbañeel woowu nga xam ne moom la yenn mbokk yi di wax wala contre wala xeex yi nga xam ne yenn mbokk yi di wax ñun sax bal aslan gisuñu ko
kon nañu dellu siwaat ci xam-xam nañu wàññi violence yi jàpp naa ni bu waxee ci xam-xam toog ci média wax woo xam ne jàpp nga ni du noonu war nga ko tontu tontin woo xam ne doo ci yëkkati benn xol te ku ko dégg dina xam ne tontu nga ko tegaat nga waa ji ci palaasam. mais lii la alquran digal yonent bi wa in ahadun min al musrikina stajaraka fa ajirhu hatta yasma kalam allah summa ablighu ma'manahu. kon uslub bi ñun ñëpp moom la ñu war a demee rawatina nag koo xam ne du musrik du kaafir da doon waxtaan nga jàpp ni lii kat point bii da cee juum te it nag jàpp naa ni bu doon sax diabolisation la ci jublu du tudd ba tudd kilifaam waaye koo xam ne tudd na kilifaam tudd yeneeni kilifa yoo xam ne ay moroomi kilifaam lañ yoo xam ne ñoo nekkoon ci réew mi dafa am lam bëggoon wax amaan na façon waxin wi ku ne xam ne wax yombut amaan na façon waxin wi fa la njuumte am waaye jubluwul ca ña muy wax ngir jam leen wala ngir xeex leen kon loolu am na solo lool nañ ci bàyyi xel. beneen bi mooy fii Sénégal dañoo am benn feebaru pas-pas. lan mooy feebaru pas-pas bi mooy ku ne xam ne ni ku waay di yëkkati ak ku waay di tiitaroo ak ku waay di faaroo ak koo xam ne jaral na la dee ak koo xam ne jaral na la ñàkk sa dund gi jaral na la ñàkk sa lépp kenn waru see jiitu yàlla ak yonent bi alayhi salaatu wassalaam. suñu borom ak yonent bi amul kenn ci ñoom koo xam ne keneen war na laa jaral walis ka ñoom ngay ñàkk sa bakkan te gis nañ fi lu baree bari loo xam ne war nañ ko mën a ñaxtu war nañoo mën a jaral jóg xeex ci li ñuy def ci suñu borom subhanahu wa taala li ñuy waxal yàlla te waxu ko ak li ñuy waxal yonent bi te waxu ko ak ni ñuy gottee ak yonent bi fii ci suñu réew rawatina ci ñi nga xam ne ñoom la ñuy woowee sufiyanke ñoom la ñuy woowee ñenn ci ñi ñuy woowee sufiyanke ñi nga xam ne ñoo nekk ci tarixa yi te pourtant loolu léeg-léeg yenn mbokk yi nga xam ne ñoo jàpp ne ñu ngi défendre seeni kuréel amaan na doo leen ci dégg bal sax léeg-léeg ñoom ñooy yóbbee ñenn ñi wala ñoom ñooy layal ñenn ñi seeni wax yi wala ñenn ñi ci ñoom la ñuy déggee seeni wax yoo xam ne mënuñu ko lay laa bil kitaab wala bi sunna ñu ngi fiy gottee ak yonent bi ñenn ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci tariqa yi ñu ngi fiy gottee ak yonent bi guddi ak bëccëg ñu ngi fiy gottee ak yàlla guddi ak bëccëg ñu ngi fiy jëf ay jëf yoo xam ne jëf yi xeebu la yu safaanu la lool te pourtant coow li nu muy riiree ci keneen koo xam ne bokkul ca kuréel wañ nekk nañuy dalee ci kawam doo gis ni noonu la ñu war a mën a dalee ci ki nga xam ne muy gottee ak yàlla wala ak yonent te yàlla ak yonent allah wa rasuluhu haqqan yurdu yàlla ak yonent bi ñoo gën a yey ci ñun. kon nag mbokk yi bokk ak nit kuréel wala noonoo nit bum la teree wax dëgg bum la teree sa kàddu nga teg ko ci maandute alquran waxoon nañu wala yajrimannakum shana'aanu qawmin ala an la ta'dilu i'dilu ndax huwa aqrabu li taqwa noonoo aw nit bum leen yóbbee ci ngeen bañ a maandu noonoo aw kuréel bum leen yóbbee ci ngeen bañ a maandu kaddu yi ni ma ko waxee ci sama njëlbeen wax na ko xam-xam ak pas-pas bu sell lal bu ko parti lal taassub baaxul yàlla nañu yàlla musal ci taassub tariqa yi am na li leen jëmale kanam am na li leen di yokk am na li leen di aar li leen di garanti lu bokkut ak jël ñenn ñi di ko dóor ci kaw ñeneen ñi kaddu gi nag ku ci dégg ni dafa am kuréel wañ visé di wax ak moom nañ lay ñaanal yàlla njëggal te xam ne nekkul suñu maqsad wax waaye lii suñu maqsad wax rek mooy ñi wàññi yenn violence yi nga xam ne ñu ngi koy bëgg a imposer nit ñi ci suñuy discours yi nga xam ne moom la ñuy véhiculer baaxut loolu jëmalewut réew kanam jëmalewut diine kanam dañoo toll ci jamono yi xam-xam ci jamono yi gën a sellal ci jamono yi gën a rafetal ci lan ci l'islam waaye tolluñu ci jamono yi xeexee diine dañoo war a xeexal diine xeex ngir diine waaye walis ka ñuy jël diine te su ma waxee diine tariqa yi dugg nañ ci biir kon noonu la ñu war a xeexee waaye waruñu jël benn tariqa wala wenn kilifa di ko dóorante ci kaw wenn kilifa di wutal nit ñi ay noonu kilifa yi ñoom seen bopp bu ñu leen indilatee ay xibaar nañ déglu bu baax balaa ñu ciy jël kàddu di ci àddu nañ déglu bu baax xool ki doon wax lan la te bañ a déglu waawi yu na yi nga xam ne ñoom yàkkamtiwuñ lu dul kenn wax loo xam ne dinañ ci mën a jog gi dal ci kawam pour lu neex ñenn ñi te boo seetee yenn kàddu yi da nga koy gis naa diaboliser diw ndax am naa kàddu ñu ngi may bàyyi xel gis nga su ko defee nag nga diaboliser kooku ba ñi nga xam ne sa xamaluñ kooku dara fa la ñuy jaaree bañ kooku wala mere kooku ba faw te ku ne xam ne ni sa pas-pasub kàddu nekkutoon defar moo la tax a jóg kon nañ moytu loolu bu dee la ñu wax rek ak lañ kaas rek
am na lu nekk ci biir tariqa yi lu baree bari loo xam ne mu ngi màbbal liggéeyu mag ñi mu ngi màbbal liggéey ñi nga xam ne ñoom ñoo sancoon tariqa yi lu baree bari te ñu ngi ci teg suñuy bët noppi ci wa imma buñ ci waxee pas-pas yi ñuy am ci dal ci beneen mbokk woo xam ne jàpp nañu newul ci tariqa bi duñu am pas-pas woowu flagrant bi ñu koy defee nga xam ne da nga koy wax ci kaw wax ko ci mbooloo wax ko ci télé yeeg média yi ci kaw amaan na duñ ko defee noonu kon nañu xoolaat wa dum ala nazari aybi nafsik wa daawihi nañu xoolaat suñu ayib bi comme ni ko sëñ waxee ci Masaalikul Jinaan nañu xoolaat suñu ayib bi te xool nañu ko saafara suñu ayib bi nag mënta romb ki nga bokkal tariqa ki nga bokkal sëriñ nga gis muy def naka su dul noonu nga tegaat ko ci raay nga gis muy wàcc raay nga tegaat ko ci raay tegaat ko ci yoon loolu mooy dëgg wa anzir ashirataka al aqrabin loolu la yàlla waxoon yonent bi alayhi salaatu wasalaam boo na nga njëkkee gis nga waare yi ngay def ak wan ni da ngaa bëgg sëriñ bi ak wan ni daa am foo toll ci tariqa bi ak wan ni da ngay défendre tariqa bi na nga ko njëkkee ci sa mbokk yi nga bokkal tariqa bi te ñuy dëngal te jubaluñu te newuñ ci lu sëriñ bi gërëm na nga njëkkee ci ñoom kon nañu moytu bu baax yenn kàddu yi nga xam ne day yee fitna lii mooy li nga xam ne bëggoon nañ ko séddoo ak mbokk yi muy as xalaat woo xam ne mu ngi bàyyee ko ci ay jëmm yi xeeb tooñ kenn ak jokkar bi kenn taxu ñoo jóg waaye dañoo gis ni loo xam ne fa mu jëm kër fa mu jëm mbaax amu fa jëmut kër te it nag fitna la gën a jege coow ak xeexoo ak xiiroo ak ŋaayoo la gën a jege ka defar moo tax ñu ne nañ ci sànni fi suñ kàddu hada wa sallallahu wa sallam ala sayyidina muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam